voilà heure bi jot na xëdd naa ba pare dem ba tëddi comme ni ñu koy waxoon rek dañoo waxoon fu ñu xëddee rek dañuy ñëw ko tëddi maa ngi sooy t-shirt bi nag gis naa ne rafet na ku ko bëgg rek lien bi mu ngi si commentaire yi mouvement des t-shirts dugg leen si site bi prix yaa ngi fa façon t-shirt ba nekk bañ bëgg rek am na fa prix yaa ngi fa ngeen jënd en ligne ngeen liiraale texte yi yëpp